gannaaw bi suñu bàyyi deelalee jàng moo ñu dalal jàng jàngal ñu ñun ñu jàngale ba kër ga neex góor gi bëgg ñu lool mu yóbbu ñu sàmm heure bu ñu mës a ñëw ñu seen suñu xam la xew ba si ay heure mu ñëw la kaay foo toll mu ne barab sàngam mu ne na waxal mu yemoon ci bi nga mokkale alxuraan jàngi ba mu yëg ne jàng naa miraas heure bu ma ñëwee ñu seen mu bind ak kii kos ko noonu daal miraas ko ñun alhamdulilah loolu def na ko ñetti at mu ngi nii jërëjëf jëm ju baax may wax ne lu waaye rek ci alxaaji Omar dana nga seet xaqal dama mën a diggante alxaaji Omar dekki di jàngale ma këf sama téere daw ñëw di sàll fekk ko moom mu toog di jàngale waaye boobu yiwu ma ma génn sama turandoo jox ma benn secret wallahi bis ma dellu si sa yàlla yónnee ma kilitu am xudu joxal ñu vert yi mu ubbi téere ma fekk ca secret bi ma alxaaji Omar di ko suñu alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi mu ngi lay baax baax jërëjëf waaye mu ànd ak doomam mi nga xam ne dimbali sëriñ bi moo nag ànd ak alxaaji Amadou di ko xidma tey doomi alxaaji Amadou ànd ak moom di ko xidma wallaay ndeysaan lu waaye la rek la dara wallaay ndeysaan Mouhamad bu baax mi nga xam ne fu ñu mos a fekk nekk ci àdduna bi fekk ni sëriñ bi ànd ak Mouhamad Niass moom it doomi alxaaji bu ndaw bokk ci ñu mokkale alxuraan ndar ci alxuraan ju rafet ku baax ko oyof di suñu goro di goro nag ci kër gi di goro ci kër gi ndax doomi suñu bàjjan roq yi waaw moom ngay denc mosuma ko xam roq gerte nga lan la mosuma ko doomam xam ngay denc waaw di goro ci kër gi macha allah tafadal tafadal ndeysaan tafadal ñëpp xam ne ma koy wax turam rek sama xol sedd doomam ji mam xol waaw waaw wax ne moom tudd moom xatot tudd ay góor moom nga tuddee sab taaw de ñetti weer tabarkalla suñu tabarkalla suñu Moustapha ñoom ñu ànd ak sëriñ bi waaye sëriñ bi sëriñ Insaan mu ngi ci jotaay bi sëriñ Xasan Cissé ci Jooson bokk na ci nga xam ne dañuy taaxe jotaay bi sëriñ Ousmane Thiam ca Passine na ko noonu waaye taawu kër gi magu gune yëpp di koo xam ne heure bu ngeen waxtaanee mu digal na lu baax ñaax la ci topp yàlla di taal yëpp alxaaji Omar Niass sëriñ Modou Cissé mu bàyyi day Cissé ma sëtu ma lali ndeysaan moom nee na bu bàyyi teewee rek wallaay bu ko wax dara loolu mooy aadaam danañ jotaay nag ku ca am bàyyi am cay rakk te ñu mën laa waxal wàccee nañ ko coono jërëjëf moom naka noonu suñu mag sëriñ la dafa ñëw fekk ñu dafa day làqu ci gannaaw mooy taw Baay Ibrahima taw Baye Ibrahima ngi suñu mag ba tey sëriñ bi ñoom dañuy doxal ba pare yëkkati xaalis def ci buñ dikkee toog ca gannaaw nga ñaanal leen yàlla seen bàyyi utal gi ngeen utal ñu téeméer leen ñu yenu ko waaye sëriñ Modou Mahi suñu doomu bàjjen suñu jaam yi nga xam ne ñun kenn du leen jaay ñun moom amuñ jaam bu ñuy jaay ànd ak rakkam si Abdoulaye Samb ñoom ñëpp ñu ngi ci taay bi waaye alxaaji Mamour Sakho gis naa sant yi naan boo rey Cissé Sakho rek lay wax moom comme naa doy moom it sëriñ bi mu ngi ci jotaay bi sëriñ Malick Ndiaye suñu goro suñu doomu bàjjen suñu goro al muqaddam jekk dara mu ngi ci jotaay bi waaye suñu mag Alioune Badara mi nga xam ne mooy suñu loxoy bàyyi seen tànki bàyyi ñoom ñëpp sëriñ bi ñu ci jotaay bi sëriñ bi waxoon nag waxe sëriñ Mouhamed Dramé mii ca kaw wax di borom xam-xam ak mu jot mu ñëw wéttulim ci jotaay bi ñu ngi la koy fàttali ne teew na ci jotaay bi ak suñu mag sëriñ Aliou Fane jërëjëf alhamdulilah ñun ñoom ñi bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin ku ko wax ci kaw yal na yàlla faj sa aajo ku ko gën a wax ci kaw yal na yàlla faj sa aajo ku ko gën a wax ci kaw yal na yàlla faj sa aajo ñu ngi santaat yàlla te luñ sant doyut te gisuma lu féetee kaw sant moo tax sëriñ bii ñuy ubbil te mu moom jotaay bi matee ko sëkk mën a yaatalam ak baaxam xam ne ndaw buy góorgóorlu ci xam-xam bu ñëwee dañ ko war a ubbil buntu xam-xam mu waxtaanee ci xam-xam ñu ngi leen di siyaare baneen yoon ci ndigalam di waxee ci kàddoom di waxee ci ndigalam
ci li ko yàlla defal muy Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass xalifa maam xalifa bu baax bii di juróomi xalifa maam xalifa di salawaatul xam ci julli juróom yi ñu xamee ko ñaar yoo xam ne mosu téewéet néegab yàlla bi téereb yàlla bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa ku ko xam sax daraab lew na ñeteen xam ne ñaar la ko nit xamee néegab yàlla bi ci diggante waxtu yi bëggee boo ko bëggee seet këram doo ko fa gis waaye boo ko bëggee seet sa jumaaja néegab yàlla ba da nga ko fa gis waaye lan moo doon wéttalam sa néegab yàlla bi mooy téereb yàlla bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane moom ñëwaat na ci dëkkam ci ay njabootam ci diggante góor jigéen mag ak ndaw kon mbokk yi mu mel ni jataay bi ñi jiital xam-xam jiital neen ba pare waaye moom foog mu sóom nit ñi ci yàlla ci eeru maam xalifa bi nga xam ne eeru Alaaji Abdoulaye Niass la te yàlla jagleel ko ci loo xam ne gàmmukat yi bari neen waaye magam yépp dañoo nangul Baay Cheikh Tidiane Khalifa ci siira bu gàmmoo daneen wax ne jeexal téere yi kat nekk taxut nga mën a gàmmu moom nag day mel ni ku fekkee buy nettali lu mu wax du ci dellu te li muy wax yow mi jeexal téere yi da nga xam ne kii siira yàlla defal na ko ci loo xam ne xusuusi yàlla boo xam ne yàlla ko defal moo tax nag kon gannaaw bañ sante yàlla dañuy yëkkati suñ kàddu rek ci subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ndax jataay bi dañoo fekkee commencement ba yàlla di ñu dimbale bari na gàmmu gu may tardé waaye gàmmu gi moom bokk ci gàmmu gu may tardé yàlla neen ko yàgg a fekkee ndax gàmmu gi ni mu sosoo waxtaan naateeg benn mbokk ci guddi gi ma ne maa ngi ko waxtaanee ci néeg taaw bi nga xam ne mooy Mouhamadul Habib ma ne ko seen wayjur xam nga sens bi mu leen defal mooy dafa sos mbir yi ci ndigal gàmmu gi ci ndigal la demee waaye li ci gën a neex mooy dafa fexe ba yar njabootam teg leen ci code boo xam ne duñ wàcc yoon wi ndax ndigalu xalifa la bàyyee ko woon muy Mawlaay Alaaji Omar Niass waaye gannaaw ba mu amee ndigalu Alaaji Omar Niass ñi koy def ci ndigalu xalifa bi tedd bi muy Mawlaay Alaaji Ibrahima Khalifa Niass yal na yàlla yokk leeram ak mboolem maami leer yeeg bàyyi leer yi yeesal seen yërmande ak njéggal ku ne amiin rek yal na la ko yàlla defal mu mel ni bam ko sampee xam na ne soorom ji am na luñ soxla ak tund wi mu ne dañoo feebar bi mooy lan bëgg neen baax ak baaxle mu sampee gàmmu gi lool ba nga xam ne saa yu taxawaan dana wan njabootam na leen yàlla gannaaw bam ñi defee ñi bani aadama daf ñoo wan yoon wi nga xam ne mooy yoonu diine l'islam mu yar leen ci diine l'islam jaayante ak tool yi jël njabootam jaayanteeg yàlla jox ko daara yi ba pare nag wetoon na ci tool yi mu seen ñi fi mën a nekk ku demee ni Mouhamadul Habib ak ñenn ña fa nekk ñeneen ñi mu jël leen jox leen yàlla waaye mu wan leen na leen da ngeen war a toppante saa yu ubbiyaan gàmmu gi day woo taaw bi na ko ñëwal mu génne mu ne ko dollil mu wan leen na leen amul lenn loo xam ne nit dana ko bëgg di ko ut te jaayewut ko ci buntab jaayante moo tax jaayante boobu ñoom xam neen ko moo tax nag ren dañoo bëgg profitoo sëriñ bi delloo nit ñi ba pas-pas yi gën a xam ne li fi nekkoon dara jogul fi te jamono ji yàq pas-pas yi bari neen àddina bi ñii nga xam ne ñoo dàq wax lu bon ñoo ëpp vie ñuy déglu ci àddina bi te sëriñ bi conférence na boo xam ne damay wax ne kàddu yi lu mu gàtt ci bëccëg bi ñëpp dégg neen ci àddina bi tollu wax na ko tënk na ko tënk boo xam ne kenn ku nekk yëng nga ne sëriñ bii di xalifa bi xam na lu xew ku xam àddina bi fi mu taxawee la moo tax ba mu ñëwee fi àddina bi tollu la wax andi nag delloo nit ñi nga xam ne tey ñi ngi ci réew mii di réewum Sénégal kon sëriñ bi moom leen di jax kàddu gi duñu yàgg mu mel ni ñun ñëm neen ko déglu ku doon nelaw yeewul boo dendee kuy nelaw fëgg ko ne ko xalifa bi moo war a wax bu boobaa nag ñun ñëpp ñi taataan leer gi nga xam ne mooy jollee ci làmmiñam wu tedd wii xam ne maam xalifa moo ko ñaanal yàlla tuddee ko sëriñam te lépp lu mu wax rek mu dugg ci li nga xam ne mooy dënn yi maanaam noppi yi enregistré ko bu boobaa ñu jëfee ko bismillah ñu déglu Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass laahi rabbil alamin
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتم لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم يا إمة شهدوا لنا بهذا المدد وتطفي بنظرة تعطي لنا بسفري léegi ñu indi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne bayeekoo na ca nampal ga ndax Abdul Muttalib moo ko yar bam nekk xale bu góor ci loxoom Abdul Muttalib daal di feebar bam feebaree feebar bi métti lool mu yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Abi Taalib mu joxo ko ne ko feebar bi wallaay du ma ci jóg waaye yonent bi jox naa la ko nga motali yaram waaw moo tax ba Abdul Muttalib gaañoo Abi Taalib moo ko yor ba mu am ci loxoom ñaar fukki at ak juróom Abi Taalib ne ko ñëwal nga dem ca Xadijatu mu lebal la alal nga def ni sa moroom yi nga tereti boo ñëwee ma utali la jabar man maa la war a utali jabar te man sama loxo jotut sama gannaaw Abi Taalib ku bëri ay doom la doomam yi da ko séddaloon ay bokkam yonent bi sax mujj gi dañoo fab Seydina Aliyu jox ko moo tax Seydina Aliyu jaaru ci kéefër ba mu ko defee waaw yonent daal di ñëw ci Xadijatu daal di jël si alal fekk Quraysin ñi ngi jël si alal waaw yonent bi ñëw na ñuy xuloo moom ñene duñu ànd ak Muhammad wala ñu ngay xuloo bi takkar naase ñene ana Xadijatu ñene njëkk naa sey ñaari sey Xadijatu ku ke njëkk a jël mi ngi tudd Atiix moomule am na Xadijatu ñaari doomi góor moo tax ba Atiix gaañoo waaw Xadijatu dafa fa alal ji yëpp waaw keneen jël ko kooka mu ama moom doom bu jigéen waaw kooka gaañu moom it mu jël alal ji moo tax Xadijatu moo gënoon ak capital ci Makka mooy lebal xale yi góor yi waaw ñuy tereti bu ñib see mu see doog ñoom bénéfice bi de waaw xura si ndi xuloo moom nag Xadijatu ne yonent toogal ñii bu ñib see ma lebal la alal nga nem tereti de Xadijatu nag ba muy njagamaar te dina ba guddi waaw yer yu bay ko ci kaw asamaaw waaw di xaaw di waxatat bi ko ba ñëw tëdd ba ñëw daanu ci lubbi Xadijatu yi jaxasoo derete Xadijatu ba mu ko defee nag ba bët setee nag Xadijatu daal di dem ca Waraqata ibnu Nawfal daal di ko nettali ndax moom bu xaabala woon boo xam ne moo daan firi gént yi waaw mu ne ko yonent bi nga xam ne moom la yàlla mujj a yónni wallaahi dana nekk sa jëkkër de moo tax ba mu ñëwee mu lebal ko mu dem waaw Xadijatu nag daal di yoxal Quraysin ba Quraysin dem mu xam ne sori nañ mu lebal yonent bi alal boole ko Masaratu ne ko soo demee waa jaayluuma la kontuwuluma la bépp mu mujj saat bu mu def rek
bu ñëwee na ma ko nettali dinaa la goreelee waaw moo tax baaw yonent bi nekk ca tëral ma nag ba ñëpp see nag yeneen Abi Taalib ne ko demal ca Xadijatu mu fay la sa alal ji ñu wutale la jabar mu ñëw ca Xadijatu daal di ko woon gannaaw ku kertelu woon mu yonent bi ne ko sama mbokk yi nee nañ nga fay ma sama alal ji dañ maa bëgg wutale jabar ba mu ko defee Xadijatu ne ko yow day benn teret nga am ci jabar kon de jigéen ñi yombati nañ waaye nag gis naa benn ndaw soo xam ne moom de jeeg la waaye mag la soo ko bëggee moom danga ci jot te kooka alalam bu boobaa lépp yaa ko moom mu dem wax ko Abi Taalib na waaw xanaa Xadijatu moom repput bay doxal suñ bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba moom ñeent fukki at am na ko te yonent bi Xadijatu magee na ko fukki at ak juróom ñeneen nag Abi Taalib daal ne waaw xaaral ma dem ca Xadijatu wax ko boppam ba mu ñëwee ne ko saat baaraam ne ko yow kii nga xam ne mën nga ko jur nga di ko doxal sa bopp mu ne ko sama bopp laa ci namm te Xadijatu mi ngi bokk ci jiit Bani Maxsum Abi Taalib ne ko yow ne màggatam gaynde ga yow de soo ñu bëggee bëgg nañ la fekk Xadijatu xalifa nee na mi ngi yar benn xale bu jigéen boo xam ne jaamam la woon ñii ne doomam la woon waaye lu ci mën a nekk daal Xadijatu moo ko yar ñu koy wax Nafisatu waaw mu ne ko demal nga gaaral ñu suñu bopp Muhammad su ma takkee ma goreel la mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu nekku ñu takk amatuñ xamatuñ sañatuñ suñu alal yëpp yaa ko moom mu ne yonent ne ko waa yow kii ngi may xajar kat la mu ne ko ñun Xadijatu yonent ne ko man ne su ngeen ma bëggee bëgg naa leen mu daw ñëw na ko nangu na Xadijatu nag baayam bu ñuy wax Abba moo ko mayee ndax baayam boo fekk na mu gaañu moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xale bee nag yonent nag ba mu demee fanaan bu njëkk nag Xadijatu daal di foofu alal ji yëpp jox ko ne ko man daal léegi la ma la waxoon yonent ne ko déedéet alal ji jël ko di defal ni nga daan defal waxambaane yi man daal li ma bëgg nga ma ci walal mburu may dem xaaru ji Iraa yi di fa wéeri yàlla ba mu ko defee nag waaw bu xëyee nag mu walal ko mburu mu dem xaaru Iraa yi waaw wéeral fa yàlla wala ko Jibril fekk nag daal di ko njatt nag ne ko iqra jàngal waaw muy pot-poti waaw di naxatee Jibril ba na poset daal di ñëw tëdd ci lalu Xadijatu bi nag naan sa million yi waay sangam ay balaan waaye liw ba may bëgg a rey de ba nga ko defee nag Xadijatu nag daal di fab mbalaan yëpp daal di ko sanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wale Jibril deelu ñëwati nag fekk ko mi ngi sangoo mbalaan yi mu ne ko yaa ayyuhan mun sa milu yow aji sangoo ji mbalaan comme jógal jëm ci farate naafile yi iqra jàngal bee yoon def ne woon sa milu nii yaa mu sa milu ci la wàccee wii ne mu naan desiroo nii waay sangam ay mbàjj liw ba may bëgg a rey ba nga defee nag Xadijatu nag daal di ko sang mbàjj yëpp ba mu yàgg nag mu ne ko man ne yërëm naa la ci kebatu bi ngay kebatu bu ñëwatee bu la waxee jàngal ne ko li may jàng kana dana la ko wax ba nga xamee Jibril ñëwal na ko nag te yooni ñetteel wa dana ko iqra mu ne ko man li may jàng mu ne ko iqra bismi rabbika ñu ne iqra mu njëkk a wàcc ma jë mina jinne ci wa naas yi ñene ma ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Xadijatu daal di ànd ak yonent bi nag ñu dem ca Waraqata ibnu Nawfal mu ne ko sama jëkkër ji de waaw dafay tëdd guddi de waxtu yàlla bu dee dafa bëgg a doom waaw mu seetal ko ne ko sa jëkkër ji aka sole ak ndox de sa jëkkër ji naam Muusa gade moo ko dikkal mooy Jibril de waaw mu ko defee na ellen takkoon ëllëg Makka génne ko mu fekkoon nu ma nekk waxambaane waaw su boobaa de danaa godd sama wet ànd ak moom dimbale ko yonte ne ko
am yuxrijuhum ndax danañ ma génnee mu ne ko diggi bëccëg moo tax diggi bëccëg lañ ko génnee Makka de ma ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam nag ñu may ko Xadijatu nag bañ ko may Xadijatu nag waaw Xadijatu nag amee alal ji nag di ko dimbale nag ak ci ay wax ak di ko bégal léeg-léeg yonente bi di kebetu waaw ko defee mu naan ko yow yaa tax yàlla bind adduna yaa tax yàlla bind asamaan et suuf yow yaa tax yàlla bind ku texee di yow daal yow yaa ngi foo ne da ngay dox ak nga sori ak doom de di ko dëfal moo tax jigéen yàgg naa dëfal jëkkëram de moom ko defee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ngi ànd ak nag jigéen ñi nag ak gone yi nag ñoo ko topp nag ñu naan jiréemam Abi Taalib bi dara topp ko lu may jigéen ñi ak gone yi ma ne lépp lu gone ëpp waaw loolu moo ëpp yaakaar de ndax mag dooleem dafay jeex de ñeneen nag fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bàyyee ko ca rayaan ba te yàlla joxoon ko juróom fukki julli yi waaw ba mu ñëwee indi kenn yàlla ki ndax booba mi Màkka ñu ngi jaamu ñetti téeméeri xërëm ak fukk ak ñett waaw ba mu ko defee nag yàlla ñuy tukki ak yàlla taaw ñuy bëgg jabar ak yàlla commerçant yi waaw ñu ne yàlla kenn la mënuñ ko dégg de ba mu ko defee nag moom mu indi kenn yàlla ki de wala si ne loolu mënuñ ko dégg de ñu ne ana ku ko njëkk a gëm ñu ne ci ñu ne Ammaar ñu ne Ammaar moo ko njëkk a gëm ak Yaasir ak Sumayya ak Bilal ñu ne ana Bilal ñu ne boromam daga daan yeew di ko diri ci mbeddi Màkka yi bundu kër gi mu tolloot mu mu tëral ko fa daal di fab xeer teg ko ci dënnam bi naan ko waskuri Muhammadan bi suuf waaw saagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ahadun ahad ba Bilal nag Seydina Babacar moo ko mujjee jënd yoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana Ammaar ñu ne Ammaar dañ koo dénd di lakk ay poqetaanam ba ko yonent bi déggee daal di ne ko nii naaran bardan salaaman ala Ammaar yow safara si seddal ñeel Ammaar ñu ne ana Yaasir moom it dañ ko wéq ba naan ahadun ahad ba xëy dee ñu ne ana Sumayya mu njëkk a dee ci jigéen ci lislaam ndax moom dañ daan ba baxal ndox ba mu wañax ñu njett ko ci naan ko waskuri Muhammadan bi suuf moom nga defee mu naan ahadun ahad de ñene ay bi jaal nag daal di ko dirulu ñu indi ko jë tundu mbeeñe mu tiim ko na ak ci aqeejam bi ne ko waskuri Muhammadan bi suuf mu ne ahadun ahad mu ne ko waskuri Muhammadan alihatina al mawtu mu ne ko wala ma reela mu ne ahadun ahad mu jëm ko xeej bi ci pëy mu njëkk a dee ci lislaam ci jigéen ci yaa mu ko defee nag ñene nag saaba yi nag ñu ngi tuub ci nag par benn nag waaw ñu ngi tuub ci par benn ñene Seydina Babacar ndax booba moom Ousmane moom borom alal la te yonent bi dafa amoon ñu koy dimbale te Ousmane alal bu dee alal Ousmane dana ko joxe bu dee doole Seydina Aliyu bu dee njàmbaar Seydina Omar ibn Khattab waaw ba nga ko defee nag waaw saaba yi di tuub nag ba am fanweer ak juróom-ñeent ñene ana ku leen motale ñeent fukk ñene Seydina Omar ibn Khattab ndax yonent bu daan julli waaye wax yow yàlla nga ma may ci ñaari Omar yi kenn muy Omar ibn Isaam ak Omar ibn Khattab ba nga ko defee nag Omar ibn Isaam nag waaw moom tuubul waaw Omar nag daal moom mujj tuub na dugg ci lislaam keroog moom duggee ci lislaam keroog la saaba yi bayee mën na buddi julli waaw ñu julli ci Kaaba gi de ba keroog bañ leen mëttalee waaw léegi nag génne leen Màkka nag ndax booba sonal leen te éfar yi ñu ngi wàññeeku waaw julli ñi ñu ngi yokku nag ñeneen yonent bi nag daal di ñaan yow yàlla maa ngi lay ñaan waaw yow man Màkka laa juddoo Màkka laa yaroo Màkka laa xam te Màkka laa waaw laa jàngee yal na yàlla defal la jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira yal na la yommati ci saayir ak ci baatin de ba mu ko defee nag mu ne ko Màkka laa waaye nag maa ngi lay ñaan nga waaw yóbbu ma ci dëkk ba nga xam ne sëb dëkk la mu tànnal ko yow Madinatu Munawwara ndax Madinatu Munawwara
ñene bu njëkk de ñene Suhayb moo fa nekkoon booba Saam la tuddoon waaw ba nga ko defee nag ñene waaw Abu Madayana ñene moom dëkkoon na fa booba mooy Madayana waaw Suhayb mooy nekkoon na fa de ba nga ko defee nag ba loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñene saxaaba yi nag waaw ñu leen di bundu xataal yonent nag daal di foog juróom benn fukk ci saxaaba yi ak ñetti yi jigéen ñeneen ñu gàddaay seen gàddaay bu njëkk ga nag mooy Absata ca Najaasi yu ñeneen ñu dem fa nag Abi Sufyaan dégg ko nag daal di ne dana leen génn de daal di foog juróom benn nit yónni leen ci Najaasi yu jox leen buusam Libidoor ne leen su ngeen demee ngeen jokkoo ko ndax sang laa te moom it sang la te sang bi dem ci moromu sangam dafay ut yóbbale bu ngeen demee ngeen leen ko ñooñu le ñun ñoo leen génnee Màkka ndax ñoom nekkewuñ fii lu may di taxaa di xas suñu yàlla yi mais laata u sax ubala waaw moo tax ñu génne leen de moo tax bañ ñëwee wax ko buur bi def leen a oo ne leen yéen nekkewu leen lu may di gas di xas suñu yàlla yi ñu ne ko ñun nag ñi yàlla permettre ñu ñuy xas jeneen diine yoo xam ne diine yooyu daf ñoo xas de ndax ñun dey ñun tuddee nañ Eesa doom te yéen tuddeewu leen Aminatu doom te ñun dey tuddee nañ waaw Eesa doom tuddee nañ Mariama doom te Aminatu tuddeewu leen ko doom mu ne lii yëpp def ngeen ko kon nag ma dalal naa leen nag ba ko defee ñene nag gàddaay googule am na ku njëkk a ñib si ñene Abdullah ibnu Lasad moo njëkk a ñib si te gàddaay googule muy Abdullah ibnu Lasad ba ko defee nag ba mu ñibsee nag ay bokkam di ko lor ndax moom ba mu ñibsee dafa foogoon ne yëf yi jeex na waaye nekkatu yëf yi jeexagu de ba mu ñibsee nag ay doomam di ko ay bokkam di ko lor gi métti lool mu romb leen fa gàddaay dem Madinatul Munawwara mu njëkk a gàddaay ci saaba yi ne muy Abdullah ibnu Lasad ñu téye jabar ji nag di jox ne jooy métti ba ko defee nag bokk yi woo ko ne ko yow looy jooy mu ne dama bëgg a fekki sama jëkkër ñu ne ko ca fan mu ne Bani Amri ibn Awfin ci Quba te Madinatul Munawwara ñu ne ko jooy dayu lii de takkal sa gileem wuuf sa doom yow rek àll bi yaa gaynde yi waa xalifa nee na waaw mu ñëw ba Tan'im nag mu daje faak Talhatu mu ne ko yaay bintu Umayyata ana foo namu mu ne ko Madinatu Munawwara mu ne ko foo jëm mu ne ko sama jëkkër ja mu ne ko ca fan mu ne ko Bani Amri ibn Awfin ci Quba mu ne ko koo àndal mu ne ko yàlla ak sama doom mu ne ko wallaahi du ma la béyee yow rek àll bi de kooku moo ko xomatal gëléemam ba mu dugg Medina mu ne ko sa jëkkër ji fii la nekk ci Bani Amri ibn Awfin ci Quba ba nga ko defee nag saaba yi ñaaw ñu ngay gàddaay ñi ne téeméer gàddaay nañ Anas ak Unaysa ñoom ñëpp dem nañ de yonent bi nag te ñoom ñëpp dañoo nëbbu bañ a gàddaay ñu ne yonent mooy dafa nëbbu de moo Seydina Babacar ndax ñu nga jaar ca gannaaw géppante ba ca gannaaw kër ga leen jaar jéegi géppante bi ñu ne fekk Babacar mi ngi luwee benn xale boo xam ne ñu nga wax Abdullah ibn Uraykata muy xale tam yowoon ñu lee ko moo leen doon man yoon yi ndax ñoom xale yi ñooy rëbbkat yi mbëtt lañ te ñoom ñoo xam tëj fa lii de ba mu ko defee nag Quraysh nag dégg na yonent génn na nag waaw ñuy nag ca xanaare Kaaba ga ñu teg fa nag lu ci nekk ñu teg ci alal yu bëri ñene ku indi yonent mu dund wala mu dee waaye ku indi Babacar mu dund wala mu dee dañ leen ko jox moo tax Suraaxata moo ko dabee woon de ba nga ko defee nag waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw gi nag Quraysh nag daal di ko dab ko am ndàq de ba nga ko defee nag ñeneen mais léeg-léeg yoon yi nekk benn léeg-léeg yoon yi nekk ay cël noo leen def nag xalifa nee na ba ñëwee ba sawru mooy xuntuma ba nga defee Babacar daal di dugg nag ba mu duggee daal di bale xuntu mi nag daal di saañ pax yi am na pax moo xam ne da ko patee saañ Babacar daal di dugg daal di fa luppam teg ko ci pax mi
fekk pax mi nag mi ngi nekk jaani ñàngoor ju rëy mi ci biir pax mi de ba nga ko defee nag yonent daal di dugg ba mu duggee rek daal di tëdd ci luppi Babacar yi commencé nelaw ndax booba sonn na lool ba nga ko defee nag peket mi daal di ñëw daal di nen lëngeen yi daal di ñëw lëngeen de Xuraysin nag daal di ñëw nag ba ñëwee nag ñeneen gisaane kat yi ñi ngi gisaane petaaw kat yi ñu ngi petaaw ndax petaaw kat yi ñoo ko wane ne yonent mi ci biir ba ko defee nag ñu ramlu ñu ngi ramlu waaw di ramlu waaw ñeneen ñu dégg suñ dara borom petaaw yi ne mi ngi ci biir de ay bi jaal daal di ne lii moo jiitu juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abba Babacar ne ko kasabta da ngay fen yonent ne ko Babacar na fen xanaa xamoo tey bésam nëbbu la yaa noppi nag waxatuñ nag waaw Xuraysin daal di dem nag xalifa nee na am nañ fa ñetti fan wax di ñeenteel ba nag lañ génn nag daal di dëgmal nag bergen nag Ummu Maxbat ba waaw Babacar mi ngi daw di war yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanam gannaaw ndeyjoor càmmooy mu ne ko Babacar lii loo ci nambu mu ne ko ndam mi bu ñu jotee mu ñu rey ba yow ñu mucc mu ne ko Babacar xanaa xamoo ne ñi nga ànd ak yàlla ba nga defee nag Babacar daal di gestu nag daal di gis Suraaxata ngi ñëw mu ne ko sang bi ndam mi jot nañu de kaa di ñëw def Suraaxata mu ne ko bàyyee ko mu ñëw ba Suraaxata ñëwee ba jub si yoon yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di bocc jaaseem daal di ko utali rek yow te nekk suuf téye ko suuf daal di téye nga tànki fas wi mu ne tàll ci kanam yonent bi daal di bëreet jóg ne ko saat baaraam ne ko yonent li yaa ma ko dem waay yonent ba ma mu ne ko suma la bayee nga ba ma mu ne ko waaw mu ne suuf ba ko mu delloo tëbale gi jaaseem mu ne ko suuf téye ko di ko def ba mu ñetti yoon ba mun nga am fas mi di saxat ci suuf si ba ko defee nag Suraaxata daal di ne ko am na nga mucc nga wallaahi de da nga tase sama sàmm bi muy sàmm sama gileem yi waaw ñii ne jaaru ak xam la ko jox ñii ne déedéet ak pettam la ko jox ne ko soo demee soo ko wanee jaaru bi wala pette gi dana xam ne li ma la wax maa la ko wax de gileem ya ak gàtte ya lépp ci alal ja ngay jël ci ma dooleelu ko sa gàddaay gi de mu ne ko Suraaxata man bëgguma sa alal mu ne ko loo bëgg mu ne ko ashadu an laa ilaaha illallah ashadu anna muhammadur rasulullah mu ne ko loolu lay mujj a wax de ñu war lañ bëgg a dem yonent ne ko Suraaxata mu taxaw mu ne ko na ngay defoon ëllëg sama saaba yi boo xamee ëllëg toj nañ Kisra ren buuri Kisra comme dëppal usuram la dëppal la ko bu ke la nooy def mu ne ko loolu dana am mu ne waaw xol ba daal di tuub nag moo tax ba mu delli seeg ñëpp si nag waaw yal na yàlla def la jàmm àdduna jàmm àllaaxira ba mu ñëpp see nag mu ne effort yi daal di ne Suraaxata mi demoon bokkut ak Suraaxata mi ñëw ñene Suraaxata ne leen su ngeen gisoon ni ma suuf doon boo dee ak yonent ak man ni may def ak moom da ngeen xam ne yonent bi yàllaa ko yónni ñene ko dara daf laa njabar seen jabaram ya de ba nga ko defee yow te daal di ñëw ci kër Ummu Maxbat daal dafa ñaan ndox de waaw soxna si ne ko ñun de amuñ ndox de mu ne ko gàtt ba de nag mu ne defal lompañ moo tax wutti wut waaw mu ne ma dem ratt ko ci kattana yàlla de yow de daal di ko ratt ba ko rattee lépp lu ci soow waaw mu ñu def ko ci ndab yi ba jëkkër ji ñëwee fekk def rëb bi woon de te laaj nañ yoon mu ne soo ba mu laajee yoon yonent bi mu xam ne ñii dañuy nëbbu mu jaarale yooni Xiddiit fa la Suraaxata dëkkee ba ko defee nag mu jaarale na fa nag mu ne maa ba bu ñëwee gis xéewal gi moom jëkkër ji mu ne ko ñooñu ma la Xuraysin génnee moo tax ñoom bokkoon nañ ca gàddaay ga de ñeneen yoonte nag daal di ñëw Quba altine la fa ñëw talaata àllarba alxames ajjuma ca yoor ñu naddal ko waaw mu xutba sante ko yàlla ndax ba mu nekkee Màkka bëggoon naa julli jumaa te mënu ko mooy jumaa jum njëkk a julli waaw xutba gaa ngi fi de mu rëccee fa nag daal di ñëw ci leggal yi leggal bu nekk naan ko aaw naa ñëwal fii lañ la bëggee waaw mu ne bàyyi leen ma ndax dëkk bi ma dëkkal waaw dëkk bi ma dël ne dafay lekk dëkk seen dëkk yi bokku ji de waaw mu demaat ci geneen leggal ñu ne ko aaw naa ñëwal fii la gànnaar gi ëppee mu ne bàyyi leen ma jàll mu demee ci geneen leggal ñu ne ko aaw naa fii leen la bëggee ba mu ko defee nag
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ñëw nag ba tase benn commerçant boo xam ne dafa jaay woon marchandise am ñeneen mu daggal leen yëre yi bees te fekk na seen yëre yi tilim na waaw moo tax ba mu duggee Madina xamee wuñ ko ci Babacar ak yonent bi waaye nag ñu ne ankay ndax Babacar moo amee no sa gëléem bi yonent mu nekk ci kaw loolu lañ ko xamee ne ñeneen nag Bani Najjaar ña nga foot seen i ndënd ñoo ngi koy teeru de ba mu ñëwee nag ba jub Bani Najjaar waaw ñu ngi tëgg di soo xole naan naw nu jawaari min Bani Najjaar ya basa Muhammadan min jaari nanu jawaari min Bani Najjaar ya basa Muhammadan min jaari nanu jawaari min Bani Najjaar ya basa محمدا من جاري نانو جواري بني نجاري يا بلا محمد من جاري نحن بحنا من بني نجار ñene manaaw bu daan gunge gan buñ fa tolloo rek foofu leen daan wàññee ko nag ñene benn yeewoon boo xam ne ay gëléemam dañooy réeroon mu taxaw ci kaw doo ji di leen séentu nag noonu la gisee gànnax yi ni ñu nuuree ko nukki mu ne cëng wàcc nag daana Banu Xayrata génn leen wallaahi seen cër bi ñëw na waay Banu Xayrata daal di génn nag moo tax xalifa ne waa Banu Xayrata karimu salasan bayaawum wa fii mu nu xabaaw Banu Xayrata nag daal di génn nag bañ génnee nag ci Medina yi nag ñu ngi koy gàttal nag naan yaa Rasulallah يا رسول الله yaa Rasulallah يا رسول الله yaa Rasulallah يا رسول الله ñele ca gannaaw ñu naan yaa Nabiyullah يا نبي الله yaa Nabiyullah يا نبي الله alaha albadru علينا من ثنية الوداع دلال أبرادنا من سنية الوداع ba gileem gi góore nag ma ko leen meli na yëpp kenn ku nekk ne maa ko yóbbu sama kër Abi Ayyuba Lansaar daal di ñëw daal di ne man xaw ma barke yonent bi di dal sama kër waaye xaraa ma fob ci lenn ca bagaasam yi yóbbu ko sama kër barkeloo ci yonent bi nag ba mu dellu ci gileem gi mu ne ay na raxli ana tegal sama gileem nga ñu ne daara Abi Ayyuba Lansaar mu ne man de du ma fasatu ko samay bagage fu ñu ne foofu laay ne xalifa nee na dal na kër Abi Ayyuba Lansaar baxda usrin sax na fa juróom ñaari weer ci kër Abi Ayyuba ana lu mu njëkk a def mooy tabax jàkka ji yéene benn pàkk boo xam ne ñaari jilim ñoo ko moomoon ñu soxee lu ji firiñ jàppandal ñuñ ko laajee ñu ne ko soo ko bëggee ñu may la ko mu ne déedéet jaay leen ma ko ndax néegam yàlla bi laa ci bëgg a tabax ñene Madina dañ daan def bu aj gi jub si ñu koy luyee di ci weeri tàndarma jooju de ñu yóbbu ko Makka di ko jaay ujaaj yi ñene yonent nag def lii ci xaalis Seydina Babacar mottali ko ñu jënd pàkk ba ñu ne tabax nag jàkka ja nag ña ngay woy nag woy kuy fuglu naan asal ximaalu laaw maalu xaybara farxama laaw dansara wal muhajira أزل ماله هؤلاء خيبرا قام الله أنكر والناجرا asaye maalu laaw maalu xaybara farxama dansara wal muhajira yan yàlla def la ñam aduna jam alakara ماله خيبرا قام الله أنكر والمهاجرا اللهم
خير سبيل خير الآخر فأرحم أنصار والمهاجرا هذا المال أو مال خيبرا وعمله أنصار والمهاجرا am na way woo xam ne jigéen ñi ñoo ko ci teg ndax jigéen ñi ñu ngi yendu ci suuf si ñoom it nag naan wa najihim wa arina li sayra wa innaha li kabiri wa kabira هذا المال له مال خيبرا وعمله أنصار والمهاجرا bañ tabaxee jàkka ji nag ba jàkka ji pare mu daal di santante waa Medina na leen sant nañ leen gërëm nañ leen ndax ba ñëwee yéen ñu dalal waaye man dama bëgg ngeen may ñu ci seen jigéen ñi ñi dañ ci jabar ndax lu ëpp ci ñoom dañoo téye seeni jabar ba dalee ku am ñaari jabar fase benn ba te daan jeex kala jël noonu la ko defee ba saaba yëpp am ay jabar ba mu ko defee nag ba loolu amee nag mu daal di gestoo yan yàlla defal jaami àdduna jaami àllaaxira mu daal di gestu nag waxa yawuti Madina ndax Medina dafa bari woon yawut ndax yawut yi bañ xamee ne dégg nañ yonent dana ñëw Madina dañ ko fa jiitu ne ndax bu ñëwee mu fekk leen fa ba mu ko defee yàlla defal la jaami àdduna yan yàlla la jaami àllaaxira ba mu ko defee nag mu ne yéen yawut yéen a gën di man di wor yéen na ngeen sàmm seen diine te wattandu koo wor moo tax ñoom dañu defoon yonent accord waaye accord boobu yan yàlla defal leen jami àdduna jami àllaaxira accord boobu yawut yi ñoo ko teppi ñeneen dañ ne yonent bi dañuy dafa yow accord ku dal ci ñun ngeen ñëw dimbale ñu yéen it kuy dal ci yéen ñu ñëw dimbale leen waaye ñoom ñoo ko teppi ñeneen sàmmi Medina yi dañoo xëy invité seen gàtt yi di sàmmi dugg ci sutu bi tase Banu Qurayza te ñu xeex ak ñoom ban ko defee ñu rey ci kenn ci Banu Qurayza ta ban ko defee ñu lakk fa ay tàndarma fukki tàndarma ak ñaar ñu lakk ko yonent moom ko déggee nag mu ne nañ dem Qurayza ta xéwénoo ñoom bu ko laajee fekkee dañoo laaj dëye ñu déyeente moom waaye fu ñu waxtaanee ci suuf ñoom ñu taxaw ci kaw taxaw kaw mi tiim yonent daane ñii de kii de niñ ko jekkoo bu fi xeer amoon walaay tey ñu toj boppam bi Jibril daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom nee na Banu Qurayza te day kii nañ dañ defoon ak yow moo tax mu ne yàlla nee na nga gaw leen ñoom ñëpp bu kenn échappé réel ñëpp ba ko defee nag moo tax daf leen a gaw ñoom Banu Qurayza ñoom ñëpp mu rey leen Banu Qurayza ak Bani Nalir ak Banu Qaynuqa ba ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waaw foo la takkee nag waaw nag Badar nag waaw daal di ñëw nag ñeneen Badar ñeneen Quraysin waaw mujjoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli nag mi ngi ñaan yow yàlla gi nga sama saaba yi niñ xiifee gi nga sama saaba yi niñ raflee waaw yal na yàlla defal leen jàmm àdduna waaw yal na yàlla defal leen jàmm àdduna jàmm àllaaxira waaw أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله